ñi mo da leen saga légui nak comme nangu na bu Cheikh Béthio Thioune bayiwu ko mu tek ko sok ñu japp Cheikh Béthio Thioune juger Cantakoni Cheikh Béthio Thioune febar mu génné Cheikh Béthio Thioune ak febar de Cheikh Béthio Thioune dem Bordeaux di faju ji wallahi mo ray Cheikh Béthio Thioune jour bu Cheikh Béthio Thioune dé ci le japp Cheikh Béthio Thioune dóor ko 10 ans de prison ferme jugement en contumace xam ngeen jugement en contumace moy manam nekko fa ñu lay juger Macky Sall di juger Cheikh Béthio Thioune nek ci hôpitaux yi Bordeaux yi di faju Macky Sall di ko juger dóor ko 10 ans de prison 10 ans de prison jour bobu la Cheikh Béthio Thioune genn aduna ndaysan hôpital lañ ko fekk nako 10 ans de prison la Macky Sall dóor 10 ans jugement en contumace Allahu akbar waxon na len ni Bibo Bourgi da ko juger tek ko ci brancard diko juger japp mom Cheikh Béthio Thioune juger ko en contumace wallahi la azim nit bu febar ba tok ci lal hôpital jour bobu nonu ñu wax Cheikh Béthio Thioune ne dañ ko tej wallahi la azim jour bobu la Cheikh Béthio Thioune faatu ndaysan lu ko ray la tel lu ko ray bañ ko ñëwé dé ko ci nopp bi nako dañ la teddé dóor nañ la ferme emprisonnement ferme jour boobu la faatu sedd guy ndeysaan allahu akbar te nag bu doon day dund lii la préparam da ko doon dóor mandat d'arrêt international fekk ko ba Bordeaux loqati ko yóbbu ko tëj ko loolu la woon de Cheikh Béthio Thioune yàlla ko yàlla yërëm te xaare ko àjjana yàlla moo ko dimbale mais da ko doon toroxal mandat d'arrêt moo ci doon tegu en par contumace jugement par contumace ci lalu hôpital lañ ko fekk dañ ko wax Cheikh Béthio Thioune fanaane wu ko ci jour bobu la faatu wallahi alazim Macky Sall ko def loolu ndax lan rancune bu ko dencalon ci ndax 2012 bam voté Abdoulaye Wade woté pour ñu voter Abdoulaye Wade meeting bi nga xamné Abdoulaye Wade mi ngi ko waron def Fatick Cheikh Béthio Thioune la yoni Cheikh Béthio Thioune fekk Fatick Macky Sall rajaxe ko talibé yépp ñew mu def meeting bu doy war Macky Sall matwat ni ki dina ko lek un jour Fatick lay ñew toroxal ma Abdoulaye Wade yónni ko fi mu ñew def ngandam mami meeting place de l'indépendance ne len fi bu ko Macky Abdoulaye Wade gagné dañ ko def ëttu Serigne Saliou loolu la len wax fi day bu ko Abdoulaye Wade gagné élection yi présidentielle ëttu Serigne Saliou lañ ko def Macky Sall ngay mat nang ko yow buma la lekkul luma la wax bu ko gëm ma la lekkul changer sama sante yow du buma la lekkul daf ko juger par contumace ku febar ba tudd lan hôpital fasiyene nek ci dund ak dé mu juger ko té da ko don dem jëli mandat d'arrêt international dóor ko ci kasso bi wallahi la azim far non la faato ndaysan nonu soxor na ben xétu soxor bo xamni bo len xamone Macky Sall ñi xam Macky Sall dañ ma kay wax moytul waji jugement par contumace ok par contumace ok contumace sax manan contumace mi ngi en la de en sax la bind par contumace mais bon c'est pas important jugement par contumace moy manam nit bo xamni nek fa présent wul nek fenen nga juger ko yow juger ko jour bobu la faatu yalla nako yalla yërem te xare ko aljana encore une fois jugement par contumace 10 ans de prison ferme mandat d'arrêt la ko don dóor international xëccu ko fofu dóor ko ci kasso wallahi la azim mais Macky Sall soxor na de wallahi billahi barka alquran Macky Sall soxor na Macky Sall soxor na ben xéte soxor bo xamni a'udhu billahi minal Macky Sall rajim fami bo xamne le lulul serigne toroxal doomu adama bam ne top ko comme niñ def capitaine Touré dak ko toroxal ko dak ay njabotam dak jabaram ak ay doomam ci gendarmerie buñ nekkon dekk fa sanni len ci mbedd ni koku dem jangat dugu IAM en tant que privé mu fekkat ko fofu ne ko danget dak ci biti
kii nga xam ne moom mooy Barthélémy Dias jëlaat ko ma ngay toppaat ñooñu ne dina leen fa dàq par force dina leen fa jëli Cheikh Béthio Thioune bu leen ko takkal bu leen ko tooñ defut dara bu ko kenn takkal c'est pas parce que yow da ngay rey nit que sa baay dañ ko war a dem jàpp ji en boobu la Macky Sall doon fayu ci Cheikh Béthio Thioune reyul kenn reyluwul kenn te ñëpp wax nañ ko képp ku ñu jugé amul kenn ku taxaw ne Cheikh Béthio Thioune moo ko sant booy yi tëdd nañ ay at mi ngi nii génn na leen ay at génn na leen 15 ans lañ amoon 10 ans lañ def tëdd nañ ko kenn waxul ne Cheikh Béthio Thioune yëg na ko te kenn Cheikh Béthio yëgu ko ma ngi woon ca biir boo yaa ngi xeex ci biti ba reyante ñu ñëw jàpp ko kon yow seen kër lu am ci mbedd mi ñu dem sa baay bu nekk ci biir kër ga loqati ko tëj ko ne yow sa doom yi luñ def kon fii lu fi waaye def rek dañuy jàpp sa baay fu mu am buñ jàpp boo leen jàppee sàcc da ngeen di doon jàpp baayam boo leen jàppee doomu kenn da ngeen di jàpp yaayam luñ ci def Cheikh Béthio Thioune deful tous règlement de contrôle lu ko Macky Sall toppee woon ne da koy lekk ci la profité de l'histoire booy doomu kii nga xam ne taalibi Cheikh Béthio Thioune yi lu ñu def mu fayloo Cheikh Béthio Thioune par force ndax en bu mu ko dencaloon Macky Sall nit boo xam ne bu dencee en tant que toroxalu la du bàyyi du la bàyyi tant que nekkoo ci dund ak dee wala ngay ñu lay yërëm di la sarax du la may jàmm Macky Sall du nit bu baax nitu jahanama safara la nit bu bon la nit bu iñaan bu iñi ñiti nit bu xol bu ñuul kukk bu soxor sax quelqu'un boo xam ne un inventaire de la prévère gaaw ci taqalaate gaaw ci sosalaate raktak mu ne le détournement de fonds publics enrichissement illicite offense au chef de l'État atteinte à la sûreté de l'État ay fen yoo xam ne kenn mën na ma définir lan mooy offense au chef de l'État ñi nga xam ne ñoo caricaturé prophète bi nga dem fa di défilé nag Charlie Hebdo loolu du offense au prophète sallallahu alayhi wa sallam te dañ faa demoon dañ ko caricaturé te ab jigéen caricaturé na Macky Sall mu tëj ko ci kaso yi rak tak mu ne la offense au chef de l'État takkal la tiiñal la tuumaal la tëj la ci kaso bi atteinte à la sûreté de l'État kan moo ma mën a définir loolu ñaata doomu aadama la Macky Sall tëj ci kaso yi ndax ay atteinte à la sûreté de l'État c'est quoi ça atteinte à la sûreté de l'État qui peut me définir ça